asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen biir xibaari football ñu door xibaar yi ci doomu Argentine bii di Claudio Echeverri gone gi nag ma nga ca River Plate waaye Manchester City jënd nañ ko. Claudio Echeverri nag dina xaatim foofee contrat bu 6 ans maanaam juróom-benn at waaye du demagul léegi ca Manchester City jamono ji nag 17 ans la am day toog ca River Plate googee ba décembre 2024 maanaam déwén ci heure bii moom la gone gi di doog a jóge ca River Plate ngir dem ca Manchester City. Ilaix Moriba di doomu Ghana nekk ca Leipzig moom nag club boobee amu fa temps de jeu ndax ba saison bi tijjee ba tey amul benn minute boo xam ne joué na ko ca club boobee joué wu fa benn match loolee moo tax nag gone gii di Moriba jamono ji mi ngi waxtaan ak club bii di Getafe te waxtaan yi nag jëm na kanam lool ngir gone gii ñu formé ca FC Barcelone dellu ca Liga ba club bu ñu naan Getafe nag fa la gone gii di doomu Guinée di Moriba nar a dem. Arda Güler di joueur u Real Madrid moom nag joué gut am match ca équipe bam boobee di Real Madrid waaye nag jamono ji wér na bu baax te mi ngi entraîné bu baax te bu changement amul ci diggante bi nag bu mercredi maanaam aral ba match bi nga xam ne Real Madrid war na ko am di ca jàkkaarloog Mallorca ki nga xamante ni moo di Arda Güler di doomu Turki dina joué ca match boobee. Tomiyasu di gonek Arsenal jege na lool ngir yokku contrat am ci club boobee Arsenal nag ñi ngi ci waxtaan yu mujj ngir yokku contrat bu Tomiyasu waaye bu ñu yokkee contrat am tamit salaire ba muy fayeeku waa Arsenal dinañ ko yokku kon nag club yu bëri yu ko bëggoon rawatina ca championnat bu Italie mën nañoo bañ a am gone gii di Tomiyasu ndax jege na lool ngir yokku contrat am ci Arsenal. championnat bu Angleterre ñi ngi xëccoo Jean-Claire Todibo gone ga nekk ca OGC Nice ca championnat bu France club yu bëri nekk ca championnat bu Angleterre dañ koo bëgg Tottenham nag jamono ji sax moom mi ngi ci gone gi waaye nag ki ci dolleeku moo di Chelsea tamit dañoo bëgg Jean-Claire Todibo waaye ñi nga xam ne ñoo di waa Manchester United ñoom it bu yàgg ba léegi ñi ngi doon topp gone gii di Todibo kon ñetti club yu mag yooyee nekk ca Premier League ba yëpp dañoo bëgg Todibo muy Chelsea Tottenham ak Manchester United kon nag gone gii di Todibo mën naa dem ca championnat bu Angleterre boobee. Al Ittihad nekk ci Arabie Saoudite ak Al Nassr itam nekk ci Arabie Saoudite ñaari club saoudien yooyu yëpp dañoo bëgg gone gi jaaroon ca Real Madrid te nekk ca Manchester United jamono jii di Varane kon nag Varane mën naa dem ca championnat bu Arabie Saoudite ndax kat ñaari club yu mag ñu ngi koy bëgg foofee. Galatasaray ne ca Turquie dañoo bëgg doomu Japon bii di Daichi Kamada te woo nañ ko nag xamal ko seen intérêt maanaam xamal ko ne dañoo bëgg nga ñëw ci suñ club bi jamono ji nag liñ xamagul mooy ndax Kamada dina dem ca Galatasaray waaye li wér te wóor moo di Galatasaray woo nañ Kamada xamal ko ne ko buñ sañoon nga ñëw fii ci Galatasaray. Artem Dovbyk di doomu Ukraine nekk ca Girona di seenum numéro 9 waaye nag mën a dugal lool gone googee nag ñi ko bëgg moo di waa Chelsea te waa Chelsea googee nag pare nañ ngir def ci 45 millions d'euros ngir am doomu Ukraine bii di Dovbyk. Amine Gouiri di doomu Algérie du mën a dem ca CAN bay xewi ci réewum Côte d'Ivoire loolee nag waa fédération algérienne de football ñoo ko dëggal xam le ne seen doom ji di Amine Gouiri dafa blessé te blessure boobee yàqal na ko compétition bi du mën a football CAN bay xewi ci réewum Côte d'Ivoire. Napoli de mën naa am gone gii di Lazar Zamarzik te gone gi nag Napoli mi ngi waxtaan ak papay gone gi ginnaaw ba Napoli dooree waxtaan ak Udinese ga nga xam ne fa la gone gi nekk te waxtaan yooyee nag ma ngay jëm ca kanam bu baax Napoli door na waxtaan ak papay gone gi ngir gone gi mën a dem ca seen club boobee jamono ji nag ci liñ toll moo di bu Zamarzik si demee ci club boobee ñaata contrat la fay xaatim ñaata lañ koy fay ci loolee la ñuy waxtaan waaye bu dee diggante Napoli ak Udinese moom waxtaan yaa ngi jëm kanam bu baax baax. Carvalho di gone ak Liverpool gu mën a football lool ginnaaw ba ko Liverpool aale ca Leipzig gone gi amu fa temps de jeu Liverpool nanguwaat ko Liverpool nag du ko téye daf koy aalewaat donte am na club yu ko bëggoon a jënd ca championnat bu Angleterre googee waaye Liverpool xalaatu ñoo jaay gone gi liñ bëgg daal moo di aale ko muy am temps de jeu di jouer ndax kat dañoo jàpp ne gone gi gone gu mën a football la te ëllëg nag mën naa def ay jaloore ca club boobee di Liverpool. jamono ji nag am na club yoo xam ne pare nañ ngir ñu abal leen ko li des ci saison bi bokk na ca club yooyee Southampton nekk ca deuxième division bu Angleterre. Thomas Partey du mën a dem ca Coupe d'Afrique bay xewi ci réew Côte d'Ivoire li ko waral moo di blessure ba nga xam ne am na ko Ghana nag siiwal nañ seenu liste waaye gisuñu ca gone gii di Thomas Partey di gone gu miin lool nag listub Ghana waaye tey ji gisuñu ko ca entraîneur bu Ghana nag lim xamle moo di gone gii di Thomas Partey blessure ba mu am dafa metti lool mën naa ne sax mooy blessure bi nga xam ne mësta am bu ni mel ba mu dalee jouer football ba léegi loolee de kàddu entraîneur bu Ghana la. Arnaud Danjuma nekk ca Everton club bi ñu naan Lyon nekk ca championnat France dañ ko bëgg Lyon nag jamono ji ñi ngi insister ngir am gone gii di Arnaud Danjuma bu dee ci côté Everton moom jëlaguñ seen dogal ndax dañuy téye gone gi dañ koy jaay wala dañ koy able Everton yéeyegud yàbbi ca loolee. Thomas Soucek di doomu Cech nekk ca West Ham du jugeeguñ ca club boobee ndax kat yokku na fa contrat ba atum 2027. Calvin Phillips di joueur Manchester City donte Juventus bëggoon na ko lool waaye jamono ji nag Paris moo jiitu ca mbir moomee Paris Saint-Germain bu Luis Enrique jamono ji dañoo bëgg lool jënd doomu Angleterre bi di Calvin Phillips wala ñu abbu ko équipe bii di Manchester City te jamono ji Paris moo gën a jege ngir am doomu Angleterre bi di Calvin Phillips. xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen abonné leen bu dee defagoo leen ko dig daje beneen yoon ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf.